mbokk yi ginnaaw bi sante borom bi tabaraka wa taala jil ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ndokkeel ci bis bi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu nangul ñu sunuy jaamu yàlla te fulal ñu ko jéggal ñu sunuy rëcc rëcc te soppil ñu ko ay yiw mu barkeel sunu yëngutu barkeel sunu njaboot may ñu wérug yaram waaye mu may ñu wérug ruux mbokk yi sunu xutba tey dañuy àggale xutba bi nga xam ne moom lañ tàmbale woon ci ajjuma jee weesu muy ñaari aay yooyu nekk ci alquran te suñu borom tabaraka wa taala di ci bàyyiloo xel doomu aadama ne xam ne adduna bii dafay jaar jàll rek loo fi yàgg-yàgg da nga mas a dem loo wér-wér da nga dem loo bari alal loo bari mbooloo na nga bàyyi xel bis yooyu nekk ci sa kanam mooy faatu ak la ci ginnaaw faatu leeraloon nañ wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah mooy nit ki faatu bu jotee ci moom ak waajkaay yaag la ci aju yëpp mu des summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuslamun ëllëg taxaw dekkeeg say jëf layoo ak moom ñu fay la aw yiw bu dee aw yiw la bu dee ab safaan suñu borom delloo la ko amul ay pexe yoo xam ne mën nga koo def ba mbooloo mi baree bare bañ fàtte laa réglé amul ay li ñuy wax branloo loo xam ne mën ngaa am koo neexal kooka neexal keneen bañ na moom kat nañ ko jaarale ca buntu bële te atte wuñ ko lu dul li ña soob suñu borom tabaraka wa taala la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam junjoon ca hadis boobee ne ëllëg aw nit a ngi ñëw yoo xam ne ëllëg yawmal xiyaam suñu borom du leen réglé ci benn anam yàlla boole ca ñooña ba saxaaba yi jóg yonente bi ba mu leen nett loolu ba noppi jóg dugg ci biir nag saxaaba yi xuus ca ñooñee yonente bi di wax naan ëllëg yawmal xiyaam kenn du leen réglé waa ñoom ñu mu mën du doon waay xanaa ñoo de mooy ñi nga xam ne dañoo judd ba dee te mosuñoo bokkaale xuus ca waxtaano daal yonente bi dellu si waat ne waaw lu ngeen di wax mu ne ñi nga limoon fii léegi den danañ faatu buñ ëllëg faatu ëllëg yawmal xiyaam kenn du leen xisaab ñooñu lañ doon lim yonente bi daal ne la ñoo de mooy ñi nga xam ne ñoom ay njabar ak ay tatayur ak ay yeneen ak yeneen mosuñu ko def mu ne ñooñu nag ñëwaguñ seen ginnaaw la ñuy ñëw ba xukaasata taxawoon ne ko yonente bi ñaanal ma ba bokk ca ñoom mu ne ko ca nga bokk am keneen ku jóg ne ko boole mu ne ko xukaas moo la jiitu moo tax yàlla boole ca ñooña bokk jullit yi ñu bàyyi xel li ñu fi indi li tax ñu binduñu ñu bàyyi xel itam bu ëllëgee la ñuy jariñ ak la ñuy lor li ñu fi indee lu cee gën a lekk ak naan lu cee gën a tëdd ak nelaw waaye li ñu fi indee mooy jaamu sun borom tabaraka wa taala wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun ëllëg jaam bi bu taxawee ca kanam boromam tabaraka wa taala des na ko laaj lépp loo xam ne nekkoon na ko ci adduna bi sun borom du bàyyi dara ma li haazal kitaab laa yuxaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaaha sun borom ne waaw wajadu ma amilu xaadiran wala yaslimu rabbuka ahad ëllëg yawmal xiyaam daal kenn ku nekk sa téeréb jëf yiw wala sa téeréb safaan lala ca sun borom tabaraka wa taala jéggalut bu lee téeréb safaan ba dara du ca rëcc ndax yàlla kenn ku nekk boole na la ñaari malaayika mii moo nekk ci wetum ndeyjoor boo defee lu baax mu daal di gaaw bind ko du xaar lenn mën na koo bind benn ba juróom-ñaar nu sellal ga toll rek maneen malaayika mi ci sa wetu càmmooñ boo defee ab safaan dana muñandiku néggandiku ba xam da nga tuubam déet dem ba ngoon ñu doog koo bind ca carnet bu ndaw ba buñ demee ba ay bis fa ñuy jébbale carnet maanaam samedi wala altine boo ko tuubul nag ñu doog ko bind ca restitut mag ba waaye teewut nag boo ko tuubee fekk li fekk faatoogoo ñu mën nañ la koo jéggal yow doomu aadama neel pëkk-pëkk yee sa bopp nelawi càggante yii nga xam ne nekk nga ko daal neel pëkk-pëkk yee sa bopp nelawi càggante mooy lan mooy kenn ku nekk xam na lu baax waaye da caa jubluwut waaye kenn ku nekk xam nga safaan waaye sa bakkan moo la moo la gax ba lu bàyyi woo safaan boobee bakkan bi moo lay néegaloo yow daal jógee góofi bu dee lu baax looy bëgg a def mu ne xaaral ba suba bu suba waatee mooy la xaaral suba waat bu ne bërit teemaa jug julli ñaar rakka teemaa yee wax sàngam mu ne nelawal tey daal da ngaa sonn nelawal bu subaa nga teele yow wala nelawal bu subaa nga naafila wala nag nga ne te bëri tey damaa bëgg a woor mu ne tey daa tàng baaral ba suba liggéey yi daa bari yitte yi daa bari suba am na ngénte loo bëgg a dem ginnaaw suba dëj ba bëgg a dem bàyyil ba yooyu jàll nga doo ko def taswif niigal yooyee moo la koy ga di la ko ga bis bu nekk tey Seex Xaadim nee na adduna loolu lañ ko binde saa bu yitte jeexee rek jeneen yitte taxaw ku xëy suba ba ngoon te amoo jenn yitte loolu mënta nekk loolu la suñu borom tabaraka wa taala binde adduna kon yow doomu aadama yeddal sa bakkan yeddal sa bopp bàyyi safaan yi nga xam ne yaa ngi ci nekk te leer na ne du lu jub waaye lu baax li nga xam ne leer nga ne moo lay jariñ góor-góorlu laxasaayu te nekk ca sa kem kàttan te ngeen xam ne kat kenn ku nekk ni ma ko waxe woon da nga taxaw ak sa borom wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda taxaw ak sa borom jàkkaarloog moom mu lay laaj ngay tontu amul kuy dox sa diggante naan suñu borom nee na déedéet moo naan la dama ne nga ne ko di dégg lam lay wax amul kuy dox ci diggante bi du la làkk ci làkk woo xam ne déggoo ko du la wax ci kàddu goo xam ne day am ku koy jottalil wala dara moo naan la dama ne nga ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nga jàkkaarloog sa borom nga xool sa kanam gis jëf ju baax ja nga defoon nga xool sa càmmooñ gis jëf ju bon ja nga defoon sawara rek wala àjjana moo fi nekk luñ la laaj tontu ba day leer naññi boo naree tontu naka sudul noona fen daal di jóg taxaw ne waxul dëgg de
loola ñii dem ci ndaje yi wala ñii def ci concours alquran yi maanaam kii atte day taxaw tim ordinateur am ngay jàng boo yàqeeb aaya rek ordinateur bi taxaw ne téet daal di wane ne dangaa juum rawatina nag fa suñu borom tabaraka wa taala boo waxee naka su du noona fen mooy jóg taxaw ne waxul dëgg de nga daan ay léeg-léeg kon kët noonu la ngay layoog sa borom la nga xam ne yow rek yaa ko defoon ci sam néeg tëju ba xaaju guddi kenn gisu la dama jëlale la nga def waaye la ngay xalaat rek suñu borom xam na ko. kon nañuy dellu ci suñu borom tabaraka wa taala njëkk ñuy àgg ca bis boobee bis booba nga xam ne doom du fa tal baay du fa tal doom na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon Sayyidina Aysa ne ko buñ dekkee kenn du sol dara, kenn du sol yére, kenn du sol dàll, kenn du sol mbaxana, amut lenn ñuy sol. Sayyidina Aysa ne ko waaw kon bu boobaa góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo kenn ku nekk di xool sa morom mu ne ko bis boobaa kenn ku nekk da nga yor loolu day sëkk di xool sa awray morom. kon yow doomu aadama bàyyil xel li tax ñu bind la ci àdduna dañ laa bind andi la ngir nga jaam rek waaye ay ndiwuñ la fi ngir nga sax fi de ndax am na ana say baay ñooñu ana seeni baay ñooñu ana seeni maam dem nañ. bu doon alalay tax a sax mën nga ne diw sàngam du fi jóge, bu doon ak mbaaxay tax a sax mën nga ne diw sàngam du fi jóge, bu doon ak mbonay sax maanaam tax a sax mën nga ne diw sàngam du fi jóge, bu doon aw tur wala juddu wala nangam mooy tax a sax nga ne diw sàngam kon du fi jóge. ndax kenn ku nekk rek mën ngaa jël sa baaraam teg ci ne diw sàngam kat bu dee ak mbaax mi ngi fi woon te dem na, bu dee ak mbon diw sàngam mi ngi fi woon dem na, bu dee alal diw sàngam mi ngi fi woon dem na, bu dee ak ñàkk diw sàngam mi ngi fi woon dem na. kon doomu aadama suñu borom daf koo bind ci ay at yu mu war a dund mu ëllëg nag taxaw layoo ak moom. su ko defee kenn ku nekk war naa waajal bis ba nga xam ne moom lañ koy waajalal moo nekk ci kanamam ëllëg mooy peese ba nga xamee ne jëf yaa ngi téereb jëf yaa ngi naaw kenn ku nekk sa téereb jëfi yiw waxoon nañ ko ci àjjuma jële bi malaaka mi ñuy wax rawmaan dikkee fekk la ci bàmmeel nga xam ne moom la ñuy wax Munkar ak Nakiir dikk laaj la laaj yooyu ñu lay laaj ba nga tontu ca ba noppi téere boobu la ñuy jël tàmpe ko ci sa doq buñ ko tàmpee bu ëllëgee yowmal xiyaam nag téere boobee moom ngay layoo suñ borom ne képp koo xam ne sa téereb jëfi yiw da nga koo jële ci sa loxom ndeyjoor kooku mooy ki texe. képp koo xam ne wala iyaasu billah sa téereb jëf yiw da nga koo jële ci sa ginnaaw li ginnaaw kooku mooy ko texee di yan ci yàlla musal. kon yow doomu aadama na nga ragal sa borom te topp ko ci lim lay digal xam ne suñu borom dara safu ko de ndax bis bu nekk muy jëflante ak ñun jëflante boo xam ne dañuy xam ne suñu borom mi dara tënk ko du ñeewante gi nga xam ne da nga koy yëg ci sa xol yow doomu aadama mooy tënk sa borom tabaraka wa taala du li nga xam ne moom la ñuy gis ci doomu aadama mooy ruus na maa def nangam ki diw de ruus naa ko ba du ma ko wax nangam wala diw ruus naa ko ba def nangam loolu tënkut suñu borom tabaraka wa taala. kon xalaatal sax ëllëg nga nekk ci li nga war a nekk li lay jëriñ ëllëg nga xalaat ndax alal ju bari dana la jariñ ëllëg de bu doon alal ju bari dana jariñ kon alal ju bari man laa fenqal dee de ëllëg alal du fa jariñ daraja du fa jariñ am mbooloo du fa jariñ loolu lépp du fa jariñ. ngay xalaat sa borom tabaraka wa taala itam xéewal yi jox la ay bët jox la ay nopp jox la tànk yoo mën a waaxoo ko dem ak a ñëw jox la ak wér xañ ko sa moroom xalaatal bu ëllëgee yowmal xiyaam bu la laajee sama nopp yama la dénkoon loo ca def ndax da nga caa diglu ay caaxaan, loxo yama la joxoon loo ca def ndax da nga caa def ay caaxaan, tànk yama la bindaloon loo ca def ndax da nga caa def ay caaxaan. te booba da ngay tontu rek. nga xalaat siraat mi nga xam ne mi ngi ci sa kanam nga xam ne moo gën a sew kawar moo gën a ñaw jaasi ji nga xam ne dafay dog waaye itam moo gën a yëngutu li ñuy wax jaani ñangoor te kenn ku nekk wax nañ ne da nga ko jéggi na sa jëf tolle. am na ñoo xam ne dañ koy jéggi mel ne melax ngir seen jëf ju bari, am na ñoo xam ne dañ koy jéggi mel ne oto bu gaaw, am na ñoo xam ne dañ koy jéggi mel ne avion, am na ñoo xam ne dañ koy jéggi mel ne ponkal muy daw am doole, am na ñoo xam ne dañ koy jéggi ngir bafngu, am na ñoo xam ne dañuy direeku talu la nga sa war a këf ko. ñëpp a cay jaare lu dul ko soob suñu borom tabaraka wa taala na mu caa jaare rek te xamoo ba xam yow ca ña soob suñu borom nga am déet. bis boobu day ku mucc ba jéggi seraat ba cëppeelu wet gële da nga xam ne àjjana la jëm di yàlla boole ca. waaye koo xam ne ay bànneexam ay bàkkaaram not na ko ba mu cëppeelu ca biir sawar wal iyaasu billah ca sàqara rek moo tax alquran ne saalika yawmun majmuhun lahu nnaas wa saalika yawmun masuud wa maa nuwaxiruhu illa li ajalin maadud yawma yaati laa tukallamu nafsun illa bi isnih fa minhum saqiyun wa said mu ne fa amma allasina saxu fa fi naar de lahum fiha safirun ay yëjjët ak yuuxu wa saxiqun xaalidina fiha génn amatul. waaye ñi nga xamante ne jéggi nañ ba jàll nag fa fil jannati de foofa la ñuy sax amatul génn illa ma sha rabbuka ataan xayra masuus. kon mbokk jullit yi
ñu feddali laxasaay yi xam ne kenn ku nekk sa alaxira moo lay gën a jege bis bu nekk sa alaxira moo lay gën a jege sa adduna kenn ku nekk sa alaxira moo lay gën a jege sa adduna de te alaxira adduna kërug jëf la alaxira kërug fay la ngay dunde alaxira tàmbalee barsàq ba ci alaxira fii ci adduna nga koy jëfee de benn bu nekk di la gàllankoor sa bànneex sa bakkanu bopp bii ak adduna mii ak seytaane ak bakkan ak bànneex kenn ku nekk boo bëggee def lu baax ña nga taxaw doo ko fi defee nga góorgóorlu ñu ne la wan ko nit ñi duñ la bàyyi seytaane moom du la bàyyi Seexul Xadiim wax na ko ci masaalik nee na li mu lay jëkk digal mooy doo fi defee lu baax nga góorgóor nekk ci moom di dankalikoog moom ba mën a def lu baax masalan yow fajar day jot moo la jëru nga yow daal doo yeewu nelaw yi daa neex xëccaatal mbalaan mi nga dankalikoog moom ba yeewu mu ne tee ngaa jullee ci néeg bi rek jàkka ja moom daa sori fu waay jullee baax na nga dankalikoog moom ba dem ca jàkka ja mu ne geesul diw de moom mi ngay nelaw rek yow de yeewu nga moom diw de moom ma nga ca lal bay nelaw rek la nga defoon daal di yàqu ndax yëg nga sa bopp mu ne du bàyyi jaam bi saa boo ko yanoo ba nërmeel ci suuf rek mu daal di jógaat waaye nag léeg-léeg ci musal mooy delluwaat ci suñu borom tabaaraka wa taala rek ndax ab këlbu la boo xam ne suñu borom moo la ko jal boo demee ca këlbu ba de jéem a xeex ak moom day xott sa yére ba matt la rek waaye da ngay dem ca sa borom nag ne ko téyel sa këlbu bi mu daal di koy téye mooy di wéeru ca sa borom di sàkku dimbal lu jar bàyyi xel la de moo tax doomu aadama digganteem ak mucc ak a jafe mën ngaa góorgóorlu démb jaamu yàlla ba mu sakkan waaye nga xëy yàqaat lépp tàmbaliwaat mën ngaa góorgóorlu am at jaamu yàlla ba mu sakkan nga xëy benn xëy daal di koy yàq moo tax Seexul Xadiim wax ci xër fa rubbama ibadatun kathira qad afsadatha laxsatun xaqira ki mën naa jaamu ba mu bari waaye mu geestu rek ne diw de maa ko gën a jàmbaare moom day jàkk ji kenn mënu ko fee tax ñëw wala diw de moom nangam la nga defoon lépp ginnaaw yëg nga sa bopp rek suñu borom daal rek bàyyi jëf ja nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax tey moytandiku càggante yi li ñu koy yóbbee mooy suñu bakkanu bopp bii moo ñu yóbbee càggante sëñ Bay Jaxate nee na bakkan tëlewul dara boo yëkkatee di ko yan danaa boo ma yenee damay dee attanu ma ko waaye boo ko yenee itam mu daal di kos-kosi daal di dem rek bu yàggee mu daal di koy tàmm yàlla suñu borom defal ñu dégg ak topp aaxir daxwaana an alhamdulillah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu ngeen bal ñëw